waaw ñu dellu si ci beneen ponk jëm ci li ñuy tuddee bilan d'ouverture nag xam naa dañ koy tënk rek ci bilan wu ubbeeku maanaam mutuelle de santé bi nga xam ne day doog a door foog mu defaat bilan d'ouverture am waaye mutuelle de santé bi nga xam ne aussi yàgg na di dox at bu jot dafa war a am li ñuy tuddee bilan d'ouverture maanaam bilan ba nga xam ne mooy ubbi at bi bilan boobu nag dañ naan rek bilan au 1er janvier comme ni ñu ko mën a waxee comme nag dañuy am li ñuy tuddee bilan de clôture mooy bilan bi nga xam ne moo tëj at bi au 31 décembre am bilan bu ñuy tuddee bilan d'ouverture mu war a ubbi at bi def naa ni ñaari bilan yooyu bu ñu xoolee comptablement parlant amul benn différence moo tax principe bi di wax ne bilan de clôture égale bilan d'ouverture pour mën a permettre ñu mën a ubbi at bi buñ ne bilan nag foog ñu wax ni bilan mooy lan bilan dañuy wax ne mooy natt tolluwaayu mutuelle de santé bi ci wàllu am-amam ci wàllu ay borom ak ci wàllu moomeelam donc loolu bu ñu ko defee dinañ mën a permettre ñu xam mutuelle de santé bi ci période bii nii kat fii la toll donc loolu ñu tuddee ko bilan d'ouverture loolu nag mbiru comptabilité la bu ñu ne nag comptabilité dafa am ay numéro yu nekk ci biir ñu tuddee ko numéro de compte yooyu nag du ñu inventé maanaam dafa jóge ci téere ba nga xam ne dañ ko tënk ko ci biir UEMOA ñu tuddee ko plan comptable de la mutualité sociale plan boobu nag dafa génne juróom-ñett xeetu compte maanaam compte yi dafa commencé 1 ba 8 1 nag ba 8 bu ñu ko déggee dafa am compte yi ci biir yi ñuy tudde compte du bilan compte yi nga xam ne ci bilan rek lañ ko mën a utiliser ak compte yi nga xam ne dañ koy utiliser ci compte exploitation dinañ ci ñëw waaye buñ ne bilan dafa am ñaari pàcc bu njëkk moom la ñuy tuddee actif buñ ne actif nag mooy lu jëm ci bien yi nga xam ne mutuelle de santé bi moom la ak li nga xam ne dafa aaju ci wàllu xaalisam koppar bi ñaata la am banque ñaata la am caisse ñaata la am ci matériel ay bien loolu moom la ñuy tuddee actif beneen pàcc bi ñu tuddee ko passif buñ ne passif nag mooy lépp la nga xam ne ay capitaux la te mutuelle de santé bi am ko lu jëm ci lépp luñ naan lu jëm ci ay droits d'adhésion yi nga xam ne benn yoon rek lañ koy joxe mu mën a yàgg lool ci biir mutuelle de santé bi résultat yi nga xam ne def nañ ko réserve yi mooy compte yi nga xam ne en général 1 lay tàmbalee loolu moom lañ tuddee les comptes du passif ci biir compte yooyu nag dinañ ci dugg ci biir passif boobu am na li ñuy tuddee les dettes yi nag mooy li nga xam ne maanaam da nga ko amele yooyu ci sa passif lay dugg bu mel ni bilan dañuy jàpp ne li ne ci biir naam sa moomeel la waaye tey booy donn di nga donnaale say bor donc bor yooyu moo tax ñu jàpp ne ci sa passif la bokk li nga xam ne mutuelle bi war na ko boole ci bilan su ñu ko tënkee daal dañ naan bilan mooy tolluwaayu mutuelle de santé bi ci wàllu patrimoine am ci benn période boobu nag lépp la nga xam ne mutuelle bi am na ko wala mu amee la ko wala lu jëm ci patrimoine am dañ koy def ci biir pour mën a xam fan la mutuelle bi toll donc loolu mooy bilan d'ouverture. donc waxoon naa sànq ma ne numéro de compte yi de 1 à 5 yooyu yëpp la ñuy tuddee les comptes du bilan boo gis
numéro yi ne ci biir ci actif bi ak passif bi dafa commencé 1 ba 5 ci biir 1 ak 5 yooyu nag dafa am li ñuy tuddee les comptes d'actifs yi nga xam ne ci actif rek lañ koy enregistré am compte yi nga xam ne ci passif bi rek lañ koy enregistré di ñëw ci modèle boobu loolu nag mooy tax ñuy am bilan ubbeeku bi bilan ubbeeku d'ouverture au 1er janvier wala boog mutuelle buy door mu def bilan ba nga xam ne moo koy permettre mu def situation initiale am en attendant nag at bi di dérouler activités yi di dérouler pour que bilan boobu mën a évoluer ba keroog ñuy dem bu at bi jeexee ñu am dañuy tuddee bilan de clôture bilan nag dafa am ay principe bu boppam ba ci ëpp doole mooy li ñuy wax équilibre bilan bu ñu la mën a présenter ci àdduna bu équilibre réew dañuy jàpp ne bilan ba baaxul donc bu ñu ne équilibre nag mooy boo jëlee la nga am sa actif yëpp moo war a méngoo ak la nga am sa passif yëpp loolu la ñuy tuddee bilan bu équilibré principe boobu nag mënuñu ci déroger parce que loolu moo tax ñu naan bilan donc bilan dañu jàpp ne tant que amoo bilan bu équilibré rek jàpp ne ce bilan boobu mat naa xoolaat te bu équilibré wul mënoo ko soumettre pour validation lii exemple du bilan d'ouverture la bilan d'ouverture bii nag dañuy xool situation mutuelle de santé bi en un temps T ñu ne mutuelle bi compte actif yi lan la fa am ak compte passif yi lan la fa am ñu ne mutuelle de santé bi am na matériel bi ñu ngi ko xayma ci 730 000 donc loolu déjà xam nañ ne compte actif la ñu ne am na fourniture et consommable mu toll ci 230 000 am na banque maanaam xaalis ba mu yor banque toll na ci 700 000 xaalis bi nga xam ne moo nekk ci trésorier bi ci caisse ba toll na ci 57 000 boo leen boolee ñeent yooyu day nekk 1 487 000 donc loolu la am ci actif alors ñu ne ci passif am lan moo fa war a nekk ñu ne moom encaissé na droit d'adhésion bi toll na ci 382 000 réserve maanaam yi nga xam ne moom lañ am ci exercice yi weesu toll na ci 645 000 subvention d'investissement mooy subvention bi nga xam ne jox nañ ko pour mu jënd matériel toll na ci 460 000 subvention d'investissement nag ñu dellu si rek mën naa nekk luñ la jox pour nga jënd matériel wala mobilier wala ay terrain wala lu mën a doon waaye daal na nekk la nga xam ne investissement day doon soo leen boolee ñoom it day nekk 1 487 000 donc mu mel ni suñu xayma suñuy compte actif ak la nga xam ne moom la ñu am suñu compte passif dañuy tolloo moo tax ñu am 1 487 000 actif am 1 487 000 passif du wax ne bon suñu bilan équilibré na donc loolu mooy bilan d'ouverture